أعوذها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله رب العالمين bokki julli di bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyuwaat ci turu sëriñ bi di leen siyaarewaat ci turu sëriñ bi waaye di leen mastawu ci coono yi ci turu sëriñ bi naa mu mel ni egsi nañu fi ñu war a tëjee bis bi mu mel ni kilifa yëpp teew nañ sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Mouhamadou Basir ayyadahullah egsi na mi ci biir baas bi kon dañuy maase teewlu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko fi ñu jàllale ko su ko defee ñu ñaan lu waay yàkkamte na nga xaar ndax kat fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy tëjee ab liggéey wala boog fi la ñuy tëjee liggéey bi kon lu waay yàkkamte rek na nga xaar te bañ a yàkkamte ndax liñ fi toogoon doo toog fi toog lu ñu toll te ñaanuñ su ko defee sëriñ bi li joxe ndigal mooy dañuy jox sunu bàyyi Cheikh Bamba Yaasin bu dee mu ngi ci jotaay bi mu am lu mu jàllale ci turu sëriñ bi su ko defee ñu jox sunu bàyyi Fodé moom it mu am lu mu jàllale lu mel ni li ni kaamil yi nga xam ne amal nañ ko ci bis bi ak istighfar yi ak salaatu yi xeeti ñaan yépp rek mu jàllale ko ba mbooloo mi dégg ko su loolu noppee ñu jox sunu bàyyi Ahmadou Sallou mu wax ci turu Cheikh Mouhamadou Basir su ko defee ñu ñaan mbaalu tey topp ca loolu mooy programme bi kon sunu bàyyi Cheikh Bamba moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci ndigalul sëriñ bi ay kàddu yoo xam ne mu ngi ko jotee ci sëriñ bi. ñun nag suñu wax ndigal rek la waaye dana xaw a jafe nag ñu résumé ko nit ñu ko santee ndax ñetti ndigal moom ci benn kàddu dafa xaw a métti waaye danañ ci góorgóorlu lu ñu mën ndax amuñu fudut fii xamuñu fudut fii wutuñu lu leen loo xam ne nekku fii bi ci jiitu mooy bi nga xam ne mooy mbirum kër gi. sax Mamadou Amin Cheikh Mamadou Bachir ci boppam dafa wax ne ñaari mbir la bëgg ñu lancé ko tey fii nii muy kër ak Daaru Wanaar ga ak kër ga ci ca Touba kër ak Daaru Wanaar ga alhamdulilahi Cheikh Abdoulahi yi ñoo ko gàddu woon da cee def lu ñuy mën ak lu ñu mënul seeni pexe ak seeni été yëpp ñu def ko ca alhamdulilahi ba liggéey ba daaw am na fu mu yegg foofu la ñu gàmmoo ku fa dem ci gàmm màggal ak Daaru Wanaar gi xam nga ne ñooña def nañ seen warugar ci njiitalu aji faatu nag mi nga xam ne moo jiite Abdoulahi yi dafa wax ne mu ngi sàkku ci ñëpp ñoo xam ne Abdoulahi lañ te xam ne daaw defoon nañ benn junne ren nañu def ñaari junne pour kër ga ñu mën koy miir def ko bunt balaa ñuy waggaat ci gàmmoog Daaru Wanaar ñu joxe caabi yi ñu fàttaliku ci itam jàmbar ju mag aji Batoor Seck mi nga xam ne ba mu jëmee suuf ak léegi matagul semaine nga xam ne bokkoon na ci Abdoulahi yi nga xam ne gënoon leen ràññee ci liggéey bi gënoon nañ ràññee pas-pasam ak bëggam kër sëriñ bi ak nekkam taalibe bu mat ci kër sëriñ bi nga xam ne barki démb rek la wàcc liggéey ñun ñëpp ñu defal ko kenn ku ne du jar ñu dog wax ji waaye kenn ku ne ko defal Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi ñu yéene ko yool bi ndax moom kat jàmbaar la joo xam ne su fekkoon te doomu aadama yëpp meluñ ni Cheikh Bamba dañoo mel ni aj Batoor kon kër sëñ bi romb na fii mu nekk ba jëm ca gën a foo gën a kawee kon desee luñ ko lu mooy ñaanal ko sëñ bi defal na ko lépp lu mu ko war a defal taalib yi defal nañ ko lépp lu ñu ko war a defal waaye jotaay bii nag fa ci daan ràññeeku boo xam ne mënuñ ci wax te tudduñu ko ndax suñu xol yëpp suñu xel yëpp dem na ci moom suñu rongoñ sax tuur na léegi bi sëñ bi di dugg ndax suñu xel daj na aju Batoor kon na ko defal ku nekk fàllaqe Fatiha ak fukki xulwa ak benn ak fàllaqe ak naas ñu yéene ko yool bi li ñoo xam ne muy kàddu gi nag bi ci jiitu dafa jógee ci sëñ Mouhamadul Amin moom Cheikh Abdoulahi waaw kon Ahmadou nee na ñu njëkk ca kër gi nga xam ne moo nekk ci Touba kër googa nag moom lu yitteel sëriñ bi la bëgg-bëggam yëpp mooy sëriñ kër bi mel ni kër yi nga xam ne ñoo ñu wër ca Touba te itam ku fa dem daaw xam nga ne ña fa nekkoon ñi doon organisé liggéey bi muy Cheikh Mamadou Amin ibnu Cheikh Mamadou Lamine ak Cheikh Mamadou Amin ibnu Abdullah ak Ahmadou Salim ak ñi ñu àndat ku fa dem xam ne ñooñ jàmbaar yu mag a mag a mag a mag lañ ay général leen yoo xam ne ni lépp lu ñu leen joxoon ci liggéey bu doon fukk lañ la waroon def nañ téeméer ba liggéey ba alhamdulilahi rabbil alamin ñëpp fa la ñuy dal ci jàmm dal fa ak tawfiq dal fa ak sago ba nga xam ne kenn amu fa benn jafe-jafe ca wàllu daluwaay ba waaye kër googa nag fa yegg foo xam ne mënatul taxaw mënatul dellu gannaaw
dañ ko war a mottile continuer ko liggéey mottili liggéey ba lu bu aajoo leneen ca kaw sax ñu def ko fa kon nag loolu la Ahmad Saloum wax ne ci ndigalal sëriñ bi képp koo xam ne kër ga defoon nga ca daaw 2 junne ren lu ñu ngi lay sas 4 junne ku xam ne defoon nga daaw junne ren ñu ngi lay sas 2 junne ku defoon daaw 100 junne ni xaay yi nga xam ne ñu ci suñ kanam nii muy ku mel ni Cheikh Mamadou Amin ibnu Cheikh Mamadou Amin ak Cheikh Mamadou Amin ibnu Abdullah ak ñi mel ni alaaji maa jama Siise ñi nga xam alaaji maa jama Sekk mi nga xam ne ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ko yàlla dénk muy ndam lii nga xam ne am na ko ci élection bi ñu génnee suñu jarbaat la de sëriñ bi moom tam ñu ñaanal ko yàlla may ko ndam loolu yàlla may ko mu jik ko waaye mu jik askan wa nga xam ne moom la yilif résultat bi ñuy séntu ci moom yàlla may ko kattan ba mën a def loo rew luñ koy séntu ci moom ba nga xam ne ëllëg su ko soxlawaatee su taxawee kenn du wax ne ku li tax mu laaj ko kon ñoom tam nañ ko ñaanal yàlla xam naa ne sax bëri wax a tax ma koy wax rek waaye nijaayam yi ak maamam yi fi ne xam ne ñëpp ñoo fi ne kenn ku ci ne la ci war ci moom def nga ko waaye li ci jiitu daal mooy kër ga ci Touba nag moo tax ma wax loolu ndax dama gis fa ñuy bindee tur yi da joxe xaalis bi alaaji maajam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fa gën a ràññee ko kon du mën a bu amee lu mel il faut bu ñu yegsee ci jotaay bii da jotaayu maamam nga xam ne sañ na yoote jotaay bi sor coordination bi jotaay bi di ko doxal comme ni ko nit ñi di doxee kon ñu mën koy wax ne gàcce ngalama ci moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant waaye kër googa képp koo xam ne nag yow junne nga man wala fukki junne defal ren 2 fukki junne ndax liggéey ba mën a yegg fa muy war a yegg man de su fekkee daaw defoon naa 5 junne lu mu bon ren dinaa def fukki junne incha allahu man maa ko wax te dinaa ko def incha allahu ci kattanul yàlla ak yonent ba ak mbaaxam Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey mooy suñu yaakaar ëllëg bu loolu jàllee ci kër ga ci Touba moom buñ ci bàyyeekoo rek commission yi danañ leen wax xam naa Amadou Saloum dana def communiqué wax ni ñuy dajalee xaalis bi ak fu ñu koo jërale ak ñi nga xam ne ñoom lañ koo jox ba nga xam ne dërëm bu ci yegsi rek dana yegsi ci seen loxo ba ñu dugal ko fa ñu ko war a dugal ca liggéey ba incha allah ci fan yu néew rek da ngeen dégg communiqué yooyu bu soobee yàlla li ci topp mooy këru Daaru Wanaar gi Abdoulahi yi ñoo ko doon joxe waaye nag Abdoulahi yi xaw nañ ci néew doole dañoo bëggoon képp koo xam ne mën nga joxe nga def la nga làmb sa poos fii ñu toll tey nga làmb sa poos dajale ko yaa xam 100 la 2 téeméer la junne la ñu dajale ko jox ko ci aji faatu moom liggéey booba moom moo gën a gaaw yoo gën a yomb liggéey booba mën a taxaw. noo ngi jéggulu bu baax di balaq di balaq noo ngi jéggulu it nag mbooloo mi ndax fa tabarakallaahu fi mu ne dafa naaj lool liste bi ni ñu ko bindee woon sonn nañ ci lool am ñu ci jàppale lool ba yaakaar naa ne suñ ko rappeloon waxuma ne sànni xeer dana am waaye dana néew lool waaye jotaay bi nag yàgg na fi mu ne ci mbooloo mu fi nekk wala mbooloo mu fi teew kilifa gu ne ñi jaar ci sa tur ak sa sant dëkk bu ne ñi jaar ci sa seen tur jotaay bi laajatul loolu nag ñu ngi ci jéggulu bu baax a baax a baax a baax xam ne jotaayu sëriñ bi ak jotaayu mbooloo mi nga xam ne dañoo war a dellu moo ko laajut waaye ngeen xam ne sëriñ bi sant na gërëm na cant gi nag dañu koy dalee ci comité organisation bii nga xam ne Malick Yacine moo ko jiite woon ànd ci ak Amadou Saloum nga xam ne ñoom keroog ba ñu fi jógee koo daaw lañ ko commencé waajal ba bis ni ki tey ñan lañ cee teg mu ne waa Madinatu Salaam gii nga xam ne buntu kër goo ci taxaw tey da nga jàpp ne foofu la màggal gi nekk sëriñ bi nee na amul seen pay ndax moom la waroon kër gu ne mu yónnee fa dépasse waaye kenn ku ne dafa wane ne yow màggal gi sa màggal la li ci waree ci sa kër yaa koy def yaay ganale say gan wala yaay ganale gan yi mi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi kon sëriñ bi nee na sant na loolu bu baax a baax gërëm na bu baax a baax mu ngi santit ci gàttal daayira yi nga xam ne ñoo xaaju ci kër gi seeni cotisation ñi doon ko def ndir lu taaral bis bi waa réew mi yëpp góor ak jigéen ndaw ak mag ñëpp mu ngi leen di sant dañu cee bendal cant kenn rek muy waa kër Seydina Aliou ñi nga xam ne ñoo moom jotaay bi ñoo hubbi jotaay bi ñooy tëj jotaay bi ñooñu rek lañ cee tudd ñeneen ñi ci des fa tabarakallaahu nañ ko bëggee woon jotaay bi moo ko laajatul ñi ngi jéggalu ci loolu nag ndax jotaay bi naaj na lool demkat yi yàkkamte nañ nit ñi wéré dinañ sëriñ beeg boppam it jotaay bi laajatul loolu li nga xam ne moom lañ fi jot a jàng ci ay kaamel rek moom lañ leen di jottali si sànni ci yeneen i kaddu Cheikh Mamadou Bassir lim yi nga xam ne moom lañ fi jàng ci ay kaamel jotee ko ci dëkk yu fasante ko yi mu ngi nekk 8 000
885 1885 kaamel junne kaamel ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom li ñu ci jot ci ay listixfaar ay salaatu mënuñu koy tudd. dëkk yi nga xam ne fi la kaamel yi jógee ko nag bi ci jëkk mooy Medinatu Salaam Serekunda Daaru Xuddus Sëñ Ablaay Gële Mboro Kër Ahmadou Makka ñangeen ak fa tabarakallaahu la leen sëñ bi sasoon def ngeen ko ba def lu ko raw ndax daara ju nekk ci kaanu Makka ñangeen ju ne def na hitte ba jàng lu xama solo waa Kër Mbay njabootu ba Alaaji Eliw Ndaama ñoom ñoo ñëpp def nañ ci seeni kaamel waa Tàgg waa Sanc Ngéej waa Jak Saaw waa Dimisqa ñam ñëpp yónnee nañ fi seeni kaamel dëkk yi daal fa tabarakallaahu junne kaamel ak juróom-ñetti téeméer ak juróom Touba Mbakke jon indi nañ fi ay kaamel Lamaram Bamba Mam Baba Abdoulaye moo aji faatu Haali Cissé Serigne Heliman Touba Haali Cissé Touba Mbakke kër Haali kër Saafadi Alaaji Haali Kumba njabootu Baylaaji Baabu Jee njabootu Alaaji Omar Dagga ñoom ñëpp fa tabarakallaahu fu ne daal kaamel dañoo nañ ci firim waa Mboro waa Dakar yi waa Touba yi waa Kaolack yi ñoom ñëpp seeni kaamel ñëw na kon li ñuy defal gàttalee ci loolu rek ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lii nu yëpp lu ñu bindoon ba mu fees la bàyyi woon xel kenn ku ne danañ jaar ci sa tur ak sa sant gërëm la ci turu sëriñ bi waaye jotaay bi moo ko laajatu kon ñu ngi jéggalu ci loolu ngeen xam ne ngànt rek la waa kër Alaaji Abdu Famta ñoom ñëpp yónnee nañ fi seeni kaamel waa kër Baylaaji Njeg ak Maamu Faana yónnee nañ fi seeni kaamel waa Yira Murit ñoom yónnee nañ fi seen kaamel waa Kokoto yónnee nañ fi seeni kaamel fa tabarakallaahu ñëpp waa Dimisqa yi waa Bamba Moodu waa Sanji Eliw ñoo ñëpp yónnee nañ fi seeni limi kaamel yoo xam solo sëriñ bi jot na ci mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal bis bii ñu teewee ko ak déwén itti bu xam ne waaye indi na ko fii yal na yàlla fajal ko bépp jaaxle bu xam ne waaye indi na ko fii ñi ngi ñaan yàlla saafara ko te saafaraa ko wér képp ku fi dikkee aaju bu mu mën a doon yal na ko yàlla faj bu dee ak jaaxle yal na ko yàlla teggi bu dee tey jamono ji yal na ko yàlla teggi sëriñ bi ndaw yi nag soxla woon nañ ñaan lool ndax bis bii lu koy taaral xëpp na ci ndaw yi rek laay jógee ko na ngi daa ngi doon ñaan waaye ñaan gi dolli leen ko yow ak say rak nañu am xéwal goo xam ne lu ngeen joxoon ñi dagg ko mag ñi kat li leen fi dese mooy ñaan waaye xale yi ñoo yore jamono ca xale yi ku ci yàlla compte dara waaye rik bul le fàtte say waajur yi sëriñ bi dee lim leen ne sant mooy kenn ku ci am fukki dërëm war ko koo yët bala nga koo yët na nga yët sa baay fukki dërëm jakk su fekkee foog ni fukki dërëm yii moom laa ko fas yéene jox wala junne bii laa ko siyaare ji fexeel ba sa baay bu mer mu ne na nga fexeel ba bégal sa baay bala nga xagsi ci moom kon sëriñ bi ndaw yi na nga leen ñaanal ndaw yi hitte yi bëri na bëgg-bëgg yi bëri na ci it moom ñoom lañ yaakaar fi mu ne jamono moo ko laaj jamono moo laaj loolu ndaw yi na nga leen ñaanal ñaam ku béef te ku béef gi ñun mi man koy def ci seeni bokk def ko ci seeni waajur def ko ci seeni sëriñ kon ñu ngi jégglu ñëpp di balu ñëpp xàq di baal ñëpp xàq li ñu tënkoon daal fa tabarakallah mën nañu koy jot li nag jamono ji naañ na ñu ngi jégglu nag bu baax a baax ci ñàkk a dégg tur yi waaye daañ ci siti nag kenn rek ci ñooñu muy Alaaji Jarga Siise Daara Wanaar moom lañ ci cité ak waa Daara Wanaar kër Alaaji Seydi Aliou Seck ñooñu rek lañ see cité pour jaar ci seen tur ñi ngi sant daal de gërëm bu baax a baax ci turu sëriñ bi wa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu